sëñ Muntaxa ne toog si suuf sëñ Tuubaa lu sëriñ rëy rëy bu ñëwee ci moom toolu dong kon nag loolu te moom sëñ Muntaxa moom yaakaaru ku dul sëñ Tuubaa loolu lu mat a bàyyi xel la. ku am lu kenn amul nag war a mel lu kenn melut coow li nag bari na sëñ Abdou Karam moom sëñ Abdou nee na ma àll yi toog li ñuy wax fal dugal nañ ko si islam dugal nañ ko si yoonu murit sëñ Maodo noonu lay siyaar baax day jéggi sëñ Maodo Diop noonu lay siyaar baax li ñuy wax fal luy nuru piir te du piir am na ci lislaam am na si yoonu murit xëy na nag bu dee lislaam day yaatu xaju fi waaye si biir yoon bi waral jotaay bi rek te ba tey mooy lislaam rek sëñ Mourtala nee na yoonu murit mooy lislaam boo nee sëñ Tuubaa bi mooy lislaam ndax dara génn ko si te toolu diine bi moo si man ku ne moom sëñ Tuubaa sama waaj toolu diine bi tudd lislaam sëñ Tuubaa si man ku yàlla bind kon nag gannaaw moom mooy suñu cër te moom nee na def naa ngeen jëf naa ngeen gis wax naa ngeen dégg bind naa baax gannaaw moom gisatuñ jëmbam si saa yi ay waxam it dañ koy nettali waaye bind bi moom mi ngi fi yaa maxsara subbaari gën a jiital pas-pas yi war a jiit xaqaaidi sunniya muy tawxiid fiqh tasawuf daal di wax nag ne xam xeer ba mu ne amut werante amuti dóor loolu mu leen di wax nee na werante ak ci dóor amu si moo tax dañoo toog kanam sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou ma ànd ak sëriñ bi sëñ Saliou Mbacke moom sëñ Lahat njurul di jël micro yi waaj a wax sa bustaan ay Mbacke rek sukk toogu bi benn sëñ Cheikh Saliou toog noddu ga jib sëñ ba tegaat micro yi bi laa ilaha illallah di mujj daanu sëñ Cheikh Saliou jàpp si noppi sees bi tàmbalee biri kuy jóg dal ni bokk yi ngeen baal ma ñu def loo xam ne gis ko tàggoo muy julli mooy xam faral wa mi ne di sëñ bi wax ay dóor amu si werante amu si kon loolu mat naa bàyyi xel ba baax sëñ bi wax ne yaa ayyuha sibyaana laa tastailoo an il hudaa wa bil hulumi stailoo fastailoo bil hifsi wa tilaawa wajtaniboo majalisa saqaawa ولازموا من لا يزال عابدا لربه الى الهدى قائدا فكل من بادر وقت الشعر الى الهدى استراح وقت الكبر ومن تدارك الذي قد فات من اللعى وامر الاوقات بتوبه النصوع والاقبال الى الاله فاز بالكمال هاكم لكم نصيحتي فتركه دنيا واخرى مع قوم افضل ولا شيء الخدم وقت ين ndawni neena na ngeen jog jëm ci jàng ak mokkal sëñ maam Cheikh Dioum wax naa la ni sa njàng ma sa jullikaay bi ba sëñ Xaadim ngay yéem na ko si rox sa ful ku bay kilifa yi yéem na ko waaye yar beeg teggi ni ak fànn gi ngay jàngit ba tey ñoom yéemu nañ si am na lu ma la si musal lépp nees ko mën a wax waaye day jëw bu neex nañu sawar si eggale ko ngir day tax nga góorgóorlu soññaate sa morom mu amutug rëy xam ne yaa ngi si yoon ak xam mënta ñàkk courant bi ñu doon installé koo xam ne xamoo si dara mënoo fexe ba rajo yi tàkk bon gaaree fii oto yow mi nirub chauffeur mënoo ko jëlee fam ne bon gaasee ciment bi ban tooy jëm kuréel te musoo tabax ba sotti loo fi mën a gis si àddina am na yoon woo jaar ba war koo mën a jëriñoo kon nag sëñ Tuubaa mi nu yaakaar te gis nañ fii gone yi wateef yoo xam ne am na fuñ ko roye am ñuy peinture seen i bopp am ñu koy rëdd jigéen ñi def nañ bay sol bu moo xam ne benn loxo lay doon loolu gis roy ko ñun am na giddi bu nu doy sëkk àddina ak àllaaxira muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ku bëgg mu ci tey ak ëllëg njàngaleem sëñ Tuubaa ngay topp waaye ab musicien ab footballkat mbërum làmb ma ne ginnaaw ñun dañuy làmb ba daj sëñ Tuubaa nanu doy sëkk daj nañ Seexul Xaadim xam nga ko dajul de waaye ko daj sëñ Tuubaa bànneex àddina yi gaa yi wut yow si sëñ Tuubaa nga koy wut man loolu laa gëm man ak lu coow li bari loolu laa gëm man bu may wut bànneex si sëñ Tuubaa laa koy wut damay wax ni musique ma mitinu ma lamb ma footballu ma Seexul Xaadim laa jàpp te lu may wut si bànneexu bakkan si sëñ Tuubaa ñu laa koy wut xasida yi lu ni mel waaye lu baax ak lu bon diis ko boole de bëkk ni mu si Tuubaa yéen a ngi toog sëñ Aliou Diop ba duggee foofu ban wàccee mat ma ba eggal sëñ Xaadim ni ma sëñ Tuubaa nee na boole lu baax ak lu bon mi ngi mel ni nga wut say ginaar def ko si ngunu di leen xont ban tol na nga bëgg nga wut muusum siiru man dugal ko sa biir boo ñëwee bopp kese dafay fekk de lu baax ak lu bon kenn ko boole kon moom nanu jàpp sëñ Tuubaa tey bii si am njàngaleem nanuy jàng tey mokkal xit si ak tilaawa wattu ak jàng ak mokkal wattali boo ma daal sàqawa te wattu nag gitaa yi woy texee di tey jii bu soxna yii tegar am soo di njar def suukar wala ananas def lu nekk bay waaj a xel nga gis ku loxoon dagg mi taxu ba deret ni toog sa sooma kun tan ni dox la nga di mel si doo ko naan toqub deret yàq na dega tug soow
nanu jàpp sëñ Muntaxa nag ba muy soññee boobu ay mbàkke ko wër ay ponkal la yoo xam daa dem ba tàng ba ne ku jëfewul ndigal bàyyi woo tere yaag sa sukuraat yàlla du la si dimbali bu dee rucc sa ruu yaa ko yëg yaag sa bàmmeel yaag sa gàcce bis pénc bu ñëpp bu dajee am na lu du wàlle kenn ku ne na nga góorgóorlu nanuy jàng tey mokkal tey jàngal gone yi alxuraan sëñ Tuubaa nee na sëñ Xaadim nee na ma sëñ Tuubaa dane ku am benn doom bu góor ba ñaar ba ñett te am si kenn koo jort ni boo si sonnee mu mokkal téereb yàlla bi daray àdduna fëkk la ba tax defoo ko sëñ Tuubaa daa dóor loxoon suuf jaram ni gisuma lu ko fi jar daa rëkk loxoon suuf moom sëñ Tuubaa ni gisuma lu ko fi jar kon loolu mat naa bàyyi xel na ni jàng ndax lëj ji am si jamono yàqu ji lu ko waral ñàkk a jàng ku xaw noonu pardon encore si diina ji leen lay tere mënoo xam degere bi da ngay xuus di dem sa gone bu ndaw bi toll si raama lu ma gis yóotu ko bi xëcc ci ndox mu tàng ci xal nga naa tëye leen gone gi yow mag na lim si xam bu ko gone gi xaman du ko laal gone boo xam lu def yóotu ko sawara yi lakk da koo xamut sa bu ko xaman du ko laal bari na mag ñi noonu lay yëpp dañuy yóotu loo xam ne sawara la si ñoom ma ne ku am fukki at ak juróom-ñett doona ku ngeen xam ne li fi taxaw lépp ay ndaw ko taxaw sëñ Mourou Moustapha ba muy wuutu sëñ Tuubaa ñeent fukki at la am ñeent fukk man ni ropp naa ko bu yàgg ba muy wuutu sëñ Tuubaa jiite yoonu baayam nii 40 ans la am moom sëñ Mourou Moustapha Cheikh Saliou Mbacké ba muy sañ ci daara yi got ji fukki at ak juróom-ñett la am kon nag nan delloo si waat xel yi nan ndaw ni nan dem si njàngaleem sëñ Tuubaa wala si moom man laay saalu abida tey taxoo jaamkatu yàlla bu dul jenn ak taxoo mënta ñàkk sëñ Xaadim nee na ar day laaj ak taxoo te mënatuma taxoo kenn jot ni mënatuma waaye dama sa bàll foori jëm defar naa day joxoon sëñ bàll foori rek waaye bàll foori yi bare ko wër koo si àndal mu yóbbu la maam Thierno sëñ Massamba sëñ Mandoumbe sëñ Balla Coro sëñ Issa Dieng Cheikh Fall Lamp bi yoon wi sëñ Baara Gueye sëñ Dóor Assane Ndiaye Cheikh Massamba Diop Sam ponkal yooyu koo si àndal mun la yàllaa ngi kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax nanu jàppaat sëriñ bi am murit xolam bii sëñ Tuubaa da ko war a fees dell ba aw yoonu si am place man la ma jaral sigire ak yoo ko tàqali ko saa sago sëñ Tuubaa rek la waaye du leneen la ma jaral bi tax samay tànk yi dem saa yoo xam ne mooy dóorante korosé noonu sëñ Tuubaa ma koy jaral waaye fii si àdduna ci gis mënu fi yëngal kon loolu moom nañ ko bàyyi xel murit nag daa am muritug làmmañ am muritug mbubb mu mag am muritug deret daa sa làmmañ di wax ku ne mën nag doxu ta ragal yàlla dox ta dem sol bu mu rafet bu la gis sa sayri jagit fu ne mën nag waaye liy jëriñ sëñ baa si deret lay dox xilmul yaqin xaynul yaqin xaqul yaqin xilmul yaqin mooy lu siiw lu ñëpp xam boo di màkkaat xam nga ni màkk am na ay kat yaa ngi dem ak a ñëw xaynul yaqin boo duggul si géej gi romb nga géej gi di ko romb dem ak a ñëw xam ne lee géej la waaye nag xaqul yaqin mooy nga mus ko nag sëñ Sam nee na kim tàmbal si sawara muy baddaañu sawara wër ko wet bu ne mbaa muy nag géej ndax wër ko wet suñ diggante Sëriñ Tuubaa li si tax a jëriñ muy orma ak i teggin ak bëgg ko ñu ko liggéeyal xanaa xamoo ni murit day nañax di joxe alalam di jëf si dooleem ba ñax waaye amuti teggin du jëriñu sëñ Ousseynou demal sa nax ju gis kullu man bi xayrihi raamat tibaa fa innahu yuxramu fawsan wa intifaa wa huwa fi daarayni xayru kanzun fa kullu ma axtasa tu'is fa innahu yunawwiru al-janaan kamaa yuharrimu ila al-jinaan wa yujibu al-maq'ada al-jiiraani kamaa yubaxidu ani al-niiraani sëñ Tuubaa nee ku sàkkoo topp yàlla te loolu moo woo yar ak teggin doo texe te li ngay wut doo ko am daal di wax ni ngën gi am koom addina ak àllaaxira mooy ay teggin daal di wax ni ku ami teggin say dëkkandoo da lay bëgg ku ami teggin da ngay sori sawara ku ami teggin da ngay jege àjjana sëñ Tuubaa wax kon nag nan xam ne ay teggin mënta ñàkk mooy yoonu murit xanaa xamu leen ni waxtu teggin sax sëñ Tuubaa seexal na si nit waxtu tegginu sëñ Tuubaa daa yónni mag ñi doon booloo jëm fi barab bu ne xam na ni jubali yàgg naa am ak kuy juddoo mbir te boobu sa ndax sëñ Tuubaa mu ne si ci paaram war a jub jéem yaa ngay jëriñ am na xëj na fu doon toxal denc jàmm jël alal jàmm la di wooye sàcc ban ko songee xel yu métti ba jot ko di ko dóor dóor yu tar ba mu yuuxu ba nee sëñ Tuubaa laaj mag ñi àndal ni leen ana la waral yëngu bi xam nga ab murit war naa jàng teggi ni murit sax ana la waral yëngu bi mu ne ko Mbàkke ñun ñi nga yónni woon te da see am ko xeebal wërsëgam xam naa doon ko jéem a yokk si wërsëgu jàmbur
ba ko borom yéegee nag ñu wuti ko mu yokk ay jéegoom ñooñu yokk seeni jéego ba jot ko doon ko tegoo ay bant ba mu méttee nag sa la ñam kàddoom rek sëñ bi ni ko àkkasa an waxaatal xam nga ba doon leen dem naa Mbàkke di ba doon sàcc kat waaye xool ci waa ji jaar sëñ bi daa yabal mbooloo am sa bu jubari doon jël yëfi jàmbur ni wooye sàcc ñu jàpp ko nag tuur ko tuur yu métti sëñ Tuubaa dégg yuuxi fi mu ne biñ ñëwee mu ne ana lu waral njëngu bi am ko ni Mbàkke ñun ñi nga yónni woon da see am ko xeebal wërsëgam kat mel ni da ko doon jéem a yokk si wërsëgu jàmbur ba ko ñooñu